أبدا سيدنا محمد والآل. asalaamaaleykum wa rahmatulahi borom den nektar mi naka noonu itam dañuy ziare Serigne Amdi Modou Menda Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Serigne Amdi Modou Serigne Amdi mu Serigne Modou Menda mi nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall bu gànjar yoon bi ñu ngi leen di ziar bu baax ngeen di jàkkaarloog Bamba TV ak Soxna Yacine Bamba ñu taxaar ci seen émission bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa ko ba léegi yéen a ngi dégg li nga xam ne mooy bande annonce bi muy émission bu mag bi di Géewu Nabi nag di am fii ci Bamba TV kenn koy présenté de Soxna Yacine Bamba ñu taxaar men tey ñu ngi fii ci Diamaguène guy gi fekk si ndaanaan ki nga xam ne moo di Sëñ Maam Thierno Xasida di koo xam ne sama wëllëre la ndax dama ko mës a dalal ci émission taalaa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ziar ñëpp rek waaye ziar bi dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké Balla di ko ziar bu baax a baax borom toogaay bi jekk ba ci Daaru Minam di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te wér ci barkeeb borom Touba barkeeb Serigne Bassirou mu def ko lu am solo moo tax tey ji mooy sama premier numéro ci Géewu Nabi xalaatuma ci kenn ku dul moom ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ne seen émission daf ma marqué donte émission yi ma marqué bari na waaye moom ñi da caa bokk ndax dama ko invité mu jël temps jàngal ma lu neex tubaarkaala macha allah ñëpp di ko laaj moo tax tey ma fas yéene koo dalal ci sama émission Géewu Nabi kon xam naa sëñ Maam Thierno Xasida dama koy bàyyi mu yóbbu mbokki taalibe yi koy seetaan ak mbokki julli bi ci Bamba TV la chaîne leader sëñ Maam Thierno ñu ngi lay ziar te di la dalal ci Bamba TV ci émission bi nga xam ne mooy Géewu Nabi te di la bàyyi mu yóbbu mbokki taalibe yi ñu seetaan. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu soxna Yacine ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di siyaare waa Touba Guy Mbind yëpp di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax di siyaare Cheikh Mouhamadou Moustapha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér di siyaare suñu bunt ci sëriñ bi sëriñ Cheikh Bara Abdou Karim di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi sama ànd ko wér ak sëriñ Abdou Karim Mbacké Bari ak njabootu Cheikh Mouhamadou Bara gépp daal ñu ngi siyaare ñëpp di leen siyaare di ñaan seen télé bi ngeen ci bëgg yàlla na leen ko yàlla defal ak ngeen ko bëggee barke suñu Tuubaa xasaay ok soxna Yacine. macha allah jërëjëf sëñ Maam Thierno man xam ngeen ne képp ku ma dalal ci Géewu Nabi rek balaa maa dugg yow ci waxtaan wi faaw nga am loo yëkkati ndax day mel ni yëkkati boobu mooy nuyoo bi maa ngi ziar waaye Guy Mbind gi yëpp comme ni nga ko waxee macha allah di ziar kulluhum rek bàyyuma kenn képp koo xam ne yaa ngi Guy Mbind rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar sëñ Maam Thierno xanaa nga am loo yëkkati fii ci Bamba TV rek àdduna ñëpp a ngi lay seetaan ndax fi muy Bamba TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أحببت رب العالمين معلمي والأمين والخاد ذكره الأمين لكالكلي وجسدي أحببت رب العالمين معلمي والأمين والخاد ذكره الأمين لكالكلي وجسدي نجيت العرش العظيم بالحب ما در النسيم وليك نبي عظيم وصلني عن شديد نوبته إحدى الأخات قلبي يرى بالمنتخى ولم يكن لأغاد في سفري وبلدي إلى يغاد في السفر اللي ويبي به سفر مستغنيا عن النفع بجنبي في خلدي لم يلحني مبارس
ويدرى ببارس إبليس لا يبارس جند العزيز الأحد لم يلهني من اخترى أو من لخاب مراد ولي يقود في خراب ربي ما لم يجحد الله كان لي بما يبرز لا لنس بما خادا ولي خطر بما خاد وخير رقدين هدية الله المحين ساقت لخير اللحين ويوم بالله يحين من ساءه وفي خديم مدى لي الله البصر بجاه سيد البصر ويمنع لي النصر لما لم يفدي علمني الله الحليم مما يشاء من علوم وسبق اللي بكلوم مصرفا بصفدي نجيت ربي الكريم بكنت ليس تريم أنوارها وليروم أحمد خير صفدي الله رب العالمين صلى عليه هدي الأمين في المال مكملين عن روحنا وجسدي. Masya Allah, jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sëñ maam Thierno xool tooy na waaye li bettu ma ci yow na da ngay ndaanaan te dama la ko waxee woon rek ci jotaay boobu ma la dalaloon nee naa la ku la dégg xam ne la ngay jàng làmbatuwoo ko waaye loo xam la macha allah. ñu bëggoon a xam xasida bi nga yëkkati mooy ban xasida. waaw bii mooy Mafatihul Jinaan. Mafatihul Jinaan. macha allah. macha allah waaw sëñ maam Thierno dégg dañoo bëgg nga ñëw ak ñun rek maanaam ci ñi lay seetaan xam bu baax ki ñu dalal mooy kan mooy sëñ maam Thierno fan la cosaanu. waaw sëñ maam Thierno ab donga la taalibe sëñ Tuubaa taalibe Seex Ahmadu Lamin Baara waaye waajuram juddoo ci yoon wi ñu tam ñu juddoo ci yoon wi ñu jox ñu sëriñ Seex Baara Abdou Karim mu jàngal ñu yar ñu tarbiyee wuñu waaw léegi ñu nekk ci liggéey bi nag moo fekkoon suñuy waajur daan ko def ñu màgg ñu yóbbu ñu jàngi bi jàngee ba ñëw ñu nekkaat ci liggéey bi di ko doxal comme ni mu ko doon doxale loolu rek kooku mooy maam Thierno. macha allah dañ ci nuyuwaale rek ak ziar sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Aziz Bara. waaw sëñ Abdou Karim Mbacke Bari macha allah. day sunu sëriñ di sunu xarit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ndokkale ci màggalu sëñ Abdou Aziz bii le 29 bi jàll. di ko siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. te mànd ko wér ak njabootu sëñ Abdou Aziz Bara gi ak sëñ Sidi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax sëñ Sidi nit ko baax sëñ Sidi mu sëñ Abdou Aziz Bara ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom ko dulu fanam wérali cëram siyaare doomam joo xam ne ni moom tamit suñu wërali la suñu xarit ñu koy wax sëñ Cheikh Bara moom tamit nga xam ne jamono ji mi ngi bitim réew ñu koy siyaare bu baax di ko ñaanal bu baax a baax di ziar bu baax sëñ Abib Mbacke moom it ci waa guy bind la ñu ngi koy ziar bu baax a baax nekk fii ci diwaanu Géejawaay macha allah di ñaanal bu baax sëñ Sidi Mokhtar Mbacke yàlla suñu borom yokki leeram daal suñu ci barke sëñ Maam Thierno ñu bëggoon a xam lan moo la dugal ci njàngum xasida ndax dafa am koo doon roy fu mu dugal ci njàngum xasida wala ban yëg-yëg nga am wala danga koo doon wala daal danga am yëg-yëgu rek di jàng xasida donte nag jàng xasida ñëpp la war waaye maanaam di yëkkati di njàngum rajas di dem ci programme yeeg yooyu lan moo la ci dugal. waaw soxna Yacine njàng moom ñun comme ni ma la ko waxee léegi njàng danoo judd rek fekk suñuy waajur di ko def ñu xàmmee ñu di ko def ñu tàggat ñu ci nàmpatal ñu ci. waaw say waajur dañ daan jàng. waaw ñu daan yëkkati xasida bu mos a am xasida moo ko gënal. macha allah daan yëkkati xasida ci waxtu waxtu wu ne. ba ñun ñii wax na leen sax bi ñu gënee àdduna. bis bi mu deesee ñu ni bis bi ñuy tudd moom moo toog di jàng ba keroog dana wax ne dañuy wax naan saatu du wat boppam waaye saatu si dina wat boppam wax na ne moom moo
toog di yëkkati xasida ba mu naaj. macha allah loolu jeexantal yooyu xëy na moo ciy feeñ rek. macha allah waaw xëy na mbir mi dootuñu ci am solo loo xam sax loo koy bëgg loo wala loo koy def loo. waaw loolu nag am dogal la boo xam ne nii wàcc rek ba jaaree ci waajur yi. ndeysaan dégg ngeen li mu wax am na solo lool ndax li mu wax nii day wane ni rek moom bu yëkkatee xasida war na koo mën a yëkkati ku yëkkatiwul it war na koo mën a yëkkati ndax dégg ngeen li mu wax li mu ganee àdduna bis bi nga xam ne ci lañ ko doon jox tur waajuram dafa xëy di yëkkati xasida ba mu naaj macha allah loolu dafay feeñ xam nga loolu njeexital yi day feeñ ndax ku ko dégg xam ne macha allah li muy jàng lu mu xam la te it macha allah am na nag sama xasida goo xam ne mooy ba nga ma jàngaloon ca jotaay ba boobu xam naa dangay xaar tuuti rek ndax boobu émission bi bëgguma dara lu ko yàq te xam nga ne boobu moom yaakaar naa fàtte woo air ba waaw boobu moom xam naa ni danga ma koy daasal ba ci kanam rek ndax fi mu ne nii boo ko yëkkatee moom émission bi day daal di yàqu ndax xol bee oyof waaye sëñ Mame Thierno ñu bëggoon a xam maanaam programme yi foo ci toll ndax yaa ngi am ay programme dem di jàngi ak yooyu daal waaw kay soxna Yacine waaw ñi ngi am ay programme nag dem di jàngi di ñëw moo xam ci biir dëkk bi lay doon wala mu génn dëkk bi ci région yi xëy na ku ci bëgg sunum njàng boo ko jaaree fi nga ko war a jaar rek buñ ci déggoo di leen ñëw defal la ko ba sa xol sedd comme ni ko bëggee émission boobu nga la defaloon wax dëgg yàlla émission boobu juróoloon nañu ay programme yu baree bari yoo xam ne ak ay xame yu bari yoo xam ne ci émission boobu la jaare woon wax dëgg yàlla ñu la ci sant bu baax tamit tey jii wax dëgg yàlla bu yàlla dogalee tamit seen télé bi Bamba TV Bamba TV ngeen toxalee ko Mbàkke indi ko Dakar bi bu yàlla dogalee ngeen njëkk a def première numéro bi émission bi ngeen njëkk ko def ci suñu jëmm ji loolu lu kawe lekk nit wax dëgg yàlla yoon yu bëri na ay jàngkat bari nañ ñu bëree bëri ngeen bàyyee ñëpp nañ ñëw njëkkee suñu jëmm ji loolu doyul ngeen déplacé wu ñëw ba suñu gox bi ngeen seet si ma yàlla loolu taw fi wax la ci ñëw maa ngi ci ñaanal bu baax a baax tur yi yàlla muru turandoo amiin amiin barkeb sëñ Tuubaa xasaay bi macha allah noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax sëñ Mouhamadou Lamine nekk ba Italie diwaanu Italie ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax macha allah xam naa ne moom mi ngi topp émission bi ndax moom émission bi moom da koo bëgg loolu ndeysaan sëñ Mouhamadou Lamine ci diwaanu Italie ñu ngi koy ziar bu baax a baax di genre mboolem koo xam ne rek jamono ji yaa ngi topp fii nga xamante ne mooy ci télé bi nga xamante ne moo di Bamba TV ak Géewu Nabi ak Soxna Yacine Bamba ak Muntaxa ak sama invité bii di sëñ Mame Thierno nuyu bu baax a baax sëñ Mamour moom nekk ci caméra bi macha allah di def montage yu am solo yooyu ngeen gis waaw xam naa kon sëñ Mamour xam naa bañ gis nga sëñ Mamour liggéey bi moo am solo lool moo tax gis nga sëñ Mame Thierno waaye xanaa sëñ Mame Thierno sëñ Mamour bi xanaa daanaka benn sëñ Mame Thierno xam naa kon dañ lay bàyyi nga am loo yëkkatiwaat rek ndax ñëpp a ngi lay seetaan ci Bamba TV te damaa bëgg programme bi ñu fi jógee programme yi taxar naa si agenda bi maanaam fees jot gi manqué donc te jot gi bëriwul ndax yow tubaarkàlla macha allah da ngaa mën li ngay def tey dëgg yàlla kenn ku nekk bu sañoon dana la woo waaye damaa bëgg laata ngay yëkkati air boobu nga wax ma rek tey jii ku bëggoon na ñëw ci yow ngir nga jàngal ko programme fan lay jaar ba agsi ci yow après nga am leen loo ñu may rek te xam ne Bamba TV mooy télé bu mag bi ñëpp a ngi lay seetaan waaw Mame Thierno comme ni ma ko waxee xam naa ne buy émission bi jeex dinañ joxe numéro yi comme ni ñu ko defee woon bu ko defee nga xam ne ko képp ku soxla njàng bi boo nu woowee rek ak foo mën di nekk moo xam ci biir réew mi moo xam bitim réew dinañ ñëw defal na ko ni ñu ko bëggee ak ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu bu jeexee ñu delluwaat macha allah kon xam naa dañuy bàyyi nga am leen loo yëkkati rek ci xam ne ñëpp a ngi lay seetaan bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya rabbana innal wara tadarruhum liawliyaika maha liyasfahum ya rabbana innal wara tadarruhum liawliyaika maha liyasfahum ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbal
ربنا يا ربنا فكلنا وجعلنا لطفا وأمنا يا غاد يا من تعالى لم يكن كفنا خاد رمت بها للبدر والفام والكتف والمداد وأقلام مدى إلي ربنا ما لم يكن لخير الدهر وتبالي سكون رديت عنه وهو خان رادي وأماني مجيب أمرادي نجيته بيا حليم يا لطيف ويا خبير يا عزيز يا لطيف يا ربنا يا وهب فلايم ووهب الجنات وشرائم فنجنا من كل ما نخاف من شر خلقه وما خاف ونجنا من شر كل ظالم ونجنا من شر كل شر ونجنا من شر كل ضر ونجنا من شر كل فاجر ونجنا من شر كل كافر وشر كل حائب وخادر واقسم لنا ربي كل مخلقا يا من حماني النكاح مشركا ونجنا من البلاء وآفام وعذاب سلسلة وعقام ونقب وكربة وعقام وعتس وفتنة وجوه ونجنا ربي من الجميع وخرين وبرخ وسرين حر وبرد حب سرين حتى أكون عاشما من الجميع وكلنا تلا سمان يا سميم صل صلاة مع سلام يكمل مردنا وإنني لجهل على الذي تسر صلاتي لدي حين جاب الآيات لدي سليمان سيد لنينان كو خم سليمان خم سرين بارم لدي سليمان سيد لنينان ko xam Suleymaan xam Sëriñ Baaram génnul jàngaani ca naan Xuraani Yàlla ko jàngal cay Seexu Baaram hadaytani yaa hadiyan allamtani saqaytani kasa safa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqini al asa wa sakam Ahmadul Lamin mooy kin wóolu ko jàq mbaa nga jaaxle moom ngay wóolu lu neex borom ku na neex borom Mbàkke Kajoor Maam Baara mooy wàlli wu njàmbur ak Kajoor lu neex borom ku na neex borom Mbàkke Kajoor Maam Baara mooy wàlli wu njàmbur ak Kajoor lu neex borom ku na neex borom Mbàkke Kajoor Maam Baara mooy wàlli wu njàmbur ak Kajoor. macha allah sëñ Mame Thierno daanaka damaa dëgërlu rek ndax kon émission bi moom daanaka du mën a yegg waaye damaa bëgg ñëpp jaar fi xam bu baax baax sëñ Mame Thierno Xasida moo tax xam naa ne xool moom tooy na waaye xanaa jéem a dëgërlu rek ndax njàng bi am na solo neex na te it macha allah tubaarkalla teg nga ko ci yoon sëñ Mame Thierno dañoo bëggoon a xam rek xasida gi nga yëkkati te dugal ci biir wala falu sëñ Baara bi ban xasida la ci ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan. waaw xasida gi sëñ Baara ko bind mooy ñetti xasida yoo xam ne sëñ Baara ko bind waaye geneen gi njëkk a tàmbale mi yaa rabbana innal wara waaw sëñ Baara rek de xasida gi njëkk a jàng mi yaa rabbana innal wara tëdd parce que googu sëñ Baara moo ko taalifee ko dëkk bu ñuy wax Tobbi Jóob Tobbi Jóob ndax booba ba mu nekkee ci tournéem boobu ba mu doxee ba yegg fa fekk booba tawat ji ñuy wax tawatu mbas moo fa waaw peste bi tawat jooju moo fa amul bi fa sëñ Baara ñëwee mag ñi déey ko ko buñ ko waxee ci la taalif xasida yaa rabbana innal wara tadrum wax na xasida googu ku ko xool rek wala nga jàng ko rek maanaam doo faatu caat moom. macha allah mooy xasida googu moom la njëkk a jàng gi ci des mooy rumtu bi li badri ak yaa rabbana yaa wahiba falaahi
fii bokk ci mbindum Cheikh Lamine Bara moo xam ne moo ko bind ci loxo. mais ni suñu waar li mu bind bari na lool. waaw li mu bind bari na lool waaye nag xam nga comme xasida mu nawewu bul yaan moo ci gën a siiw ak saxaadatu abraar waaye am na ay yeneen yoo xam ne dañ koy jàng ngir bëgg xëy na doo nit ñi di ci jot muy gën a mën a leer ci seen bopp ndax yenn saa yi sax ñi nga xam dañuy muul xasida yi yenn saa yi ñu jël xasida boo xam suñu baaraa ko bind sax waaye dañ koy muul maanaam jaglee ko sëriñ wala ñu jaglee ko keneen fekk ne suñu baaraam moo ko fekk suñu baaraam ko taalif. suñu baaraam moo ko taalif macha allah macha ñu allah di ko yëkkati ngir muy bëgg muy gën a leer ci boppi nit ñi. macha allah day mel ni foofu doon na fa sëriñ bi ci mbind mu bari. waaw ci xasaay ji. waaw bind nga xam ngeen ni sëñ bi liñ bind mënee su koo lim waaye sëriñ Bara yi bind na lu baree baree bari waaye bi ñu nekk mooy sëñ Bara Mbacke ñu ne mooy doomi sëriñ Touba sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xam ne moom la suñu borom waxoon ni maytu leen di merloo sëñ Mouhamadou Lamine ndax su meree yàlla mer su déggee yàlla dégg loolu di wax yi sëriñ Touba waxoon ko di koo xamante ne moo bokkoo ki nga xam ne moo di sëñ Modou Moustapha Mbacke mu baax mi mi nga xamante ne damay wax naan mag tuuma gi li muy rëy rëy dégg naa ba benn borom xam-xam ne plan jumaa ji moo ci nekkoon sëñ Modou Moustapha moom soxna Aminata Lo sëriñ Bara moom soxna Aminata Lo di ñaari jàmbaar yoo xamante ne kenn du leen naatable ci yoonu murit sëñ Bara mi nga xamante ne moo ne woon adoom fekk muy gane si àdduna koro dafa niis naaj amul mu daal ne adoom tey du naaj maam Cheikh Ibrahima Fall daal ne adoom tey du naaj ndax sëñ Bamba yaan gan te gan gi daa jël tànkam teg ci jant bi boobu di nga nekk àdduna ki nga xam ne moo di Serigne Bara Mbacke sëñ Mouhamadou Lamine Bara te Serigne bi wax ci waxam ne siiw yooyu ne maytu leen di ko merloo ndax su meree yàlla mer su bëggee yàlla bëgg macha allah ñu koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram taasal ci barkeel te yàlla yàggal ci njabootam bi nga xam ne ñoo la fi bàyyi di ko ñaanal njabootu maam borom Touba gi yëpp macha allah suñu yaakaar teek la ñu bëggoon a xam sëñ Mame Thierno ñaan mi di nga njëkkee dem programme yëkkati micro lan nga yëg ndax loolu yombul de te xam nga toog nii di durus xasida ak toog nii di njàngum toog sa néeg di jàng daa bokk ak nga dem programme ñu yëkkati di njàng ndax xam nga njàng bi daa bari façon du ma ci àgg ndax buñu nee rajas am na njàngum aw ak yeneen yoo xam ne après di ci dikk waaye bi nga njëkkee jël micro di jàng ci programme lan nga yëg ndax tiit nga wala mbégte moo la jàpp wala lan nga yëg waaw xam nga jàng moom jàng rek la tudd mooy jàngkat bi fi dàq jàng wala jàngkat bi fi ëpp tur jàng rek lay tudd amul beneen tur bu dul jàng saa boo koy def rek dana yaa ngi jàng nag jàng moom gag mën na caa nekk fàtte mën na caa nekk ñi bàyyi sëñ Mame Thierno bi tàggoom ñi nga xam ne ñoo koy seetaan fii ci Bamba TV ñu ne ñu daal di tàggoom ñi seetaan daal di koy bàyyi nag mu am lu ñu yëkkati loo xam ne moom la ñuy tëjee émission bi suñu borom sàmm leen te aar leen te muccal leen ba leen bëgg lépp ñu am ko barke suñu Tuubaa man damay wax ne jàmm gën ñëpp a ma bëgg waaw yàlla rek moo ko def ak xasida yi muy siyaare borom kër gi maawa bi maa ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Moustapha suñu borom yàggal ko fu mu ànd bu wér di siyaare suñu bëtu si sëriñ bi sëriñ Cheikh Bara